alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashaabihi wa xulafaihi wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ginnaaw bi nu santee yàlla sunu boroom, julli nañu ci sangu-sang yépp mu di sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ñu ngi yëkkati nuyoo bu tedd muy jàmmi yàlla bu ëmb yërmandeem ak xéewalam ak barkeem, di ñaan yàlla sunu boroom yàlla na ko yàlla wàccee ci àdduna bi yépp, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara yi kilifa diine yi nekk ci réew mi yépp, jiital ci sëriñ Babacar Sy Mansour, ñaanal ko yàlla na ko yàlla yokk dëgëral, ak mboolem njabootu mam Seydil Hadji Malick bi yépp. noonu la ñuy nuyoo itam sëriñ Muntaxa Bachir, ñaanal ko yàlla bu baax moom itam yàlla na ko yàlla yokk dëgëral, ak mboolem njabootu maam Cheikhul Khadim bi yépp. noonu la ñu koy ñaanalee itam suñu maam ju baax ja nekk ca Kawlax, noonu la ñu koy nuyoo itam suñu maam ju baax ja nekk ca Yoof, suñu maam ju baax ja nekk ca Njaasaan, sunu maam ju baax ca nekk ca Ngumba. mbooleem kilifa diine yépp ñaan yàlla yal na yàlla kàttanal leen, yal na yàlla sàmm leen, yal na yàlla may leen wér ci darajay sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam. noonu la ñuy nuyoo itam suñu ay soppe ya nekk bitim réew, nuyu waa Amérique, ñaanal leen yàlla yal na yàlla kàttanal leen. xam nga ñoom bu été bi jotee ndeysaan ña nga ca liggéey ba, macha allah, nekk ay jàmbaari fàkk tëdd, nekk ay jigéen ñoo xamante ni bii lépp lu nu dundee rek lew na leen parce que ñoo ko ñaqal seen bopp. boo demee ca salon yi ñoo fa nekk, boo demee ca marché yi ñoo fa nekk, boo demee ca restaurant yi ñoo fa nekk ay jàmbaar, nekk ay bañkat, ñoom ñëpp di daj ay coono ngir lan, lu ñu teddee waaye lu ñu teralee seeni mbokk. kon ñu ñaanal leen ñoom waa Amérique, yàlla na yàlla kàttanal leen. noonu la ñuy nuyoo itam waa France gépp ñu ñaanal leen France ñu ñaanal leen, yàlla na yàlla may leen wér sunu mbokk ya fa nekk fa tabarakallahu. nuyu itam waa Italie, suñu dëkk boobu ñaanal leen ñoom itam, yàlla na yàlla kàttanal leen fa tabarakallahu. nuyu itam waa Suisse, waa Belgique, waa Espagne, waa Maroc, waa Brésil, Argentine, ñoom ñëpp ñu ñaanal leen, yal na yàlla barkeel leen. ñaanal itam waa Sénégal ñi fi nekk ñëpp, yal na yàlla teral leen, yàlla yokk seen wér, may leen gudd fan ci darajay sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam. mu mel ni mbokk yi dellu si waat nanu ci sunu waxtaanu diine bi nga xam ni moom la ñuy amal fii ci sunu page bi nga xam ni moom mooy oustaz Modou Fall xam sa diine. ñu ndokkeel leen, ñaanal leen itam événement bu tedd bi nu dëkkmal muy tabaski. yal na yàlla jàpp ndalal ko boppam ba ku ci nekk la nga ca bëgg yàlla defal la ko. am na ñoo xam ni seen fit toogul, ndax li nuy xalaat mooy tabaski bii ñu dëkkmal est-ce que dinaa am xar mu ma tabaskee. am na ñoo xam ni li nuy xalaat jamono bii mooy est-ce que tabaski danaa am lu ma teralee sama njaboot. bul tiit, bul jàq, bul jaaxle, parce que jullit du gaaw a saalit. yàlla yor ñëpp te wërsëgam waxtu wu nekk mën na koo jox doomu aadama. defal li nga war a def te bàyyeeg sa bopp yàlla. ci tey nga nekk dundal tey, waaye lay xew ëllëg xamoo ko, yàllaa ko xam. jullit moomul saalit,
jullit moomul tiit, jullit moomul jaxasoo. li jullit moom mooy jël ay mbiram wékk ko ci yàlla, ndax yàlla nee na wa man yatawakkal ala allahi fa huwa xasbuhu inna allaha baaligu amrihi qad jacala allahu li kulli cheyin qadra. jëlal sa lépp jox ko yàlla, bul jàq mukk wala nga tollu diggante mukk ba fàtte yàlla. tabaski bu neexoon yàlla mu def ko farata, ku ko deful am bàkkaar, waaye yàlla bañ a sonal doomu aadama tax mu ne tabaski du farata, sunna la, sunna. allahu akbar. bu doon farata comme ni julli, bu nekkoon farata comme ni julli nekkee farata, su boobaa doomu aadama bi dana sonn. waaye tabaski du farata, sunna la, ndax sayyiduna muhammad ku am ñeewante la ci xeetam. anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufun rahim. bil mu'minina raufun rahim. yàlla nee na sayduna muhammad moom laa yónni ci yéen. yàlla nee na sayduna muhammad yonent la ñeel leen bu bokk ci yéen, mais en même temps ku xir la ci yéen, mais ku am ñeewante la ci ñeen, moom sayduna muhammad. tabaski du farata, sunna la, sunna. sayduna muhammad ci dundam tabaski jot na mu rendi ñaari xar. ñu laaj ko ni ko atanka gën gi mbindeef, am na ñu amul lu nu tabaskee, yow nga jër ñaari xar yow sayduna muhammad di ko rendi. sayduna muhammad ni leen su ma ko defee am na lu tax. ñu ne ko leeral ñu lu tax nga rey ñaari xar. mu ne benn bi rey naa ko muy sama tabaski man muhammad, bi ci des yéene naa ko pour sama xeet. képp ku tabaski jot nga am yéene te amoo, man sayduna muhammad yóbbaale naa la géew. allahu akbar. mbokk yi diine ji nekkul diiney coono. mbokk yi diine ji nekkul diine joo xam ni yàlla dana teg kenn lu mënul, ndax moom yàlla moo waxal boppam ni laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha. man yàlla duma teg mukk benn bakkan lu mu mënul. waaw yàlla nee na ku ci nekk li nga man laa lay teg. allahu akbar. waaw yàlla nee na ku ci nekk li nga man moom laa lay teg, duma teg mukk doomu aadama bi lu mu manul. kon nag nanu xam ni tabaski du farata, sunna la. ku ko mën nga def ko, ku ko mënul it nga xam ni wàcc na la, parce que du farata boo xam ni obligatoire da nga ko war a def. waaye mbokk yi nag tey ñu bëggoon a waxtaan ci li ñuy tuddee jàmm, ndax lépp loo gis mu sotti ci àdduna jàmm moo tax mu am. su jàmm amul woon loolu du am. sayduna muhammad ci dundam dafa woo saxaaba yi ba nu ñëw, mu ni leen ala adullukum ala shay'in ida faaltumuhu tahaababtum. waaw yéen ndax duma leen digal loo xam ni su ngeen ko defee di ngeen bëggante. saxaaba yépp jug taxaw ni ko yow ya rasulallah, loo nuy digal lu tax ñu bëggante, ñun ñoo la ci gën a sawar ka yow mi ñu koy digal. yonent bi ne leen li ma leen di digal su ngeen ko defee da ngeen bëggante, te lu waay songu dana ko daan. ñu ne ko lan la? mu ne afshu salaama baynakum, wisaare leen jàmm ci seen biir. ku ci xool moroomam na ëmb ci xolam jàmm yéene ko ko. waaw akbar. ndekete yu sayduna muhammad xam na ni àdduna bi pour mu réussir, pour mu jag, pour nit ki am dund gu teey, dafa yéene moroomam jàmm.
moo tax mu ni afsu salaama baynakum waaw afsu salaama baynakum wisaare leen jàmm ci seen biir allahu akbar waaw wisaare leen jàmm ci seen biir loolu la Seyduna Muhammad wax est-ce que ñun ñi ngi yéenante jàmm xoolal tey fi Sénégal toll réew moo xam ne xasante réew moo xam ne jàpp gor gu set wicc xas ko ci pénc réew moo xam ne kuy wax ak nit yaa ngi koy enregistré réew moo xam ne loo xamal nit ci lu bon yaa ngi koy génnee loo ko xamal ci lu baax da nga koy nëbbu réew moo xam ne xas fi gor toroxal gor yàq nit mooy seen métier mais du nu waxal nit lu baax ci réew moomu la nu toll te Seyduna Muhammad ni woon afsu salaama baynakum allahu akbar réew moo xam ni koy waxal yaa ngi limité sa parole parce que bëggoo mu yóbbu la réew moo xam ni kenn wóolootul kenn réew moo xam ni dem na sax ba jàkk yi booy dugg boo summee say dàll da nga koy bokk sinon boo ko fa bàyyee ñu sàcc ko allahu akbar ci réew moomu la nu nekk ci réew moomu la nu nekk réew moo xam ne saagante ci ay kilifa waxante lu bon ci ay kilifa te lépp dara ëmb ko lu dul koom-koomu àdduna ak garaati àdduna yu ñàkk solo yi ay lay fal ay ministre ay président waaw ay ministre ay président ay poste ay directeur yii moo tax kenn bëggatul sa morom réseaux sociaux yi boo ci duggee waxante lu ñaaw yàqante bi am nit ñoo xam ni dañuy jug pour déstabiliser doomu aadama bi nekk ci yoon am na ñoo xam ni xamuñu mbaax duñu gis baax bëgguñu lu baax te ku am lu baax danañu reyante ba yàqal la ko am na ñoo xam ni noonu la leen yàlla bindee waaw am na ñoo xam ni bëgguñu lu rafet xamuñu ko lu rafet lu nu gis danañu defi pexe ba yàq ko nanu xam ni àdduna bii du kër kenn saxu fi bu doon yàlla dana bàyyi kenn ci àdduna kon mu bàyyi fi Seyduna Muhammad bu doon yàlla dana bàyyi kenn ci àdduna bi kon mu bàyyi fi Seyduna Muhammad waaye ñëppay dem nga war a xalaat bis bi ngay dajeeg yàlla nga war a xalaat audité bi la yàlla di war a audité ëllëg ni nga fi nekkee woon ci àdduna réew moo xam ni yàqante xasante saagante WhatsApp ñëw na ut ñi sutura yépp da ngay wax ak nit di wax ak gor ni yow ngeen wax seeni secret parce que nanu xam ni ku dul jëw amul ku ci nekk wéet nga ak bés nit wax ko ci sa moroomu nit loo bëggul mu génn il faut mu leer ku mësta jëw nit noyyiwu fi laa la wax léegi da ngay wax ak nit pare supprimer message yi moom supprimer wu ko mu téye audio yooyu di la ci chantage kenn wóolootul kenn ba ci jigéen sax boo ko doon labat te nekk kilifa boo takkagul doo ñemee audio parce que koo fi audio mu téye say audio gis nga sëriñ diw mooy wax ak man gis nga oustaz diw mooy wax ak man déglul audio wam bi nga envoyé ko kooku jël ko envoyé ko keneen oustaz diw sëriñ diw mooy génn ak jigéen sàngam audio yaa ngi nii xoolal seen discussion yi am na ñoo xam ne amuñu sutura li ñuy mbubboo mooy ñoom ñooy njëkk a uññi seen sutura bopp mooy xoolal li ma doon def ak diw xoolal li ma doon wax ak diw njëkk ngaa uññi sa sutura bopp doog a uññi sutura keneen dafay am sutura moo tax Seyduna Muhammad waxoon na ci dundam ni man sattara allahu lahu yawmal qiyaama man sattara qawman sattara allahu lahu yawmal qiyaama am na loo xam ne góor daf ko war a
sunu demee ba toll ci réew moo xam ni toroxal fi nit la nit di bàkkoo, sunu demee ba toll ci jamono boo xam ne lu waay xamal nit ci lu bon balaa ngaa bég danga koo siiwal, foofu la réew mi toll, sutura amatul. nit daan na xamal nit lu ñaaw, nit daan na xamal nit lu ñaaw téye ko ci biir xolam, garde secret boobu ba yóbbaale ko bàmmeel te nit du ko xam. nit daan na xamal nit lu ñaaw téye secret boobu dund ak moom ba yóbbaale ko bàmmeel te kenn du ko xam. mais Sénégal danoo mën a àtte nit, gaaw a bonal nit. tey boo nekkoon jànq rek ñu trompé la ci sa jànqu bi ngay jànqu, ñu trompé la nga am doom boo xam ne amoo ko ci yoon, automatiquement àttee nañ la nit ku bon, jàpp nañ ni baaxatoo. ku fi am arrière passé ñu la koy fàttali, même boo soppiku woon dàq jaamu yàlla ñépp da nga daje koo xam ne jikkoy baadoo laa nekk ci moom, bët boobu la lay xoole. l'islam bii ñu nekk bari na ku ca avancé ba am ca garaat te démbam baaxul woon. Seydina Omar démbam baaxul. Seydina Omar ibnul Xataab mi ngay dégg, Omar ibnul Xataab mi ngay dégg, démbam baaxul. nit ku amul arrière, àdduna bii ñu nekk kenn képp moo fi jaar, sol jàllaabe bu weex tàll, jaar ci goudron bu xonq coy, arrivé zéro tache, amul sikk, muy Seyduna Muhammad. yonent bi rek moo amul tache, Seyduna Muhammad rek moo amul sikk, Seyduna Muhammad rek moo deful bàkkaar. kudul yonent bi wét nga bis def lu naqari sunu borom. yonent bi rek moo amul sikk. Cheikhul Xadim moo ko ni amoo sikk. xidmatuhu an il guyubi adhabat wal istiqaamatan wa safwan wahabat lii baana kawnul Mustafa raisa li kulli man qad fuddilu ra'usa. loolu la ko Cheikhul Xadim wax, nee na ko amoo sikk, yow unique nag yaa amul sikk, yow Seyduna Muhammad. loolu la ko bàyyi Sëriñ Saaliw wax de, xidmatuhu anil guyubi azhabat wal istiqaamatan wa safwan wahabat. ñu ne Sëriñ Tuubaa ndax ca ngay yem, mu ne déedéet, lii baana kawnul Mustafa raisa li kulli man qad fuddilu ra'usa. ku dul Seyduna Muhammad def nga bis looy réccu. fii àdduna la bu nu kenn damm, malaaka nekku fi, xutbu zaman nekku fi, ñéppay def bàkkaar. mais nit ku juum def bàkkaar ñu bëgg laa xoolee bët boobu rek, parce que jàpp nañ ni sax jigéen ñi léegi ku ci divorcé ñetti yoon wala ñeenti yoon nekkatul jigéen ju baax. mais jigéen ñi dàq sëy la plupart du nu yàgg ci sëy. jigéen ñi dàq sëy du nu am sensu jëkkër ji nu bëgg, pour nga xam ko. tas juróomi yoon ak tas fukki yoon ak tas ñaari yoon ak xoolal amul sens, amul solo. xam nga lu am solo, ku yàlla namm seen diggante continuer, yàlla di leen suturaal ba ngeen dugg ci bàmmeel te divorcé woo leen. mais divorcé du gàcce ci jigéen. Sénégal nag moom boo fi tasee ñaari yoon bon nga, tas na ñaari yoon daa bon. moom de mi ngi bëgg a bëri ay sëy na ñaari yoon, kon xanaa Khadija moom daa bëgg a bëri ay sëy. Khadija mi ànd ak Seyduna Muhammad te bi ko yonent bi di takk jot naa jaar ci ñaari jëkkër. Khadija sëy na ñaari yoon, ku la ko laaj wax ko ko.
hindun tazawajaha alaaji Maalik ñu ko jàngal. lun la wax ci téere mag lañu ko jàngee mbaa ñu jàng ko ci téere sharia yii. alaaji Malik moo ñu wax ñaata jëkkër la Khadija amoon avant muy ànd ak Seyduna Muhammad. Maodo ñu ko jàngal bàyyi Serigne Babacar Sy nga xam ne dara rawu ko mooy Google moom alaaji Malik Google loo ko laaj mu indil la ko ci Seyduna Muhammad. Haj Malik ganu jàngal ni hindun tazawajaha min qablihi wa atiqun xiila bil aksi jallallahu zul karami lii mooy texte bi. jot naa am ñaari borom kër moom Hind Seyduna Muhammad door kaa takk. Sénégal ku fi tas ñaari yoon ñu ne du sëykat. am na ñu amul sansu jëkkër parce que yaakaara lay dugal ci nit te góor ñiy tromper jigéen ñi dafa bari ci réew mi wan la comportement bu nekkul ci ñoom mën laa may 1 million takk la xuloog yow ci 100 francs lu tax sama weccet delloo woo ma ko te yaa daan battre ay millions. te xam nga góor bokkul ak jigéen parce que góor lu ko mën a naqari moom ma xoolal birig la birig daawoo ko nga xolam gaawu la sentir. jigéen nag souffrir loo ko 2 mois yu tegaloo bu doon 30 kilos 16 kilos lay dese parce que góor amul ay xalaat yu koy teree nelaw. jigéen nag moom day tëdd di xalaat du nelaw sama sëy bi nangam di souffrir. ñu may la jabar bi nga koy takk booy seetaanaat seeni photo seen mariage nga xoolaat ko léegi da ngay rus parce que bi nga koy takk jouru mariage am bi mu sañsee jee ba ñëw ku ko xool da nga ko xoolaat ndax ni mu jekkee ak ni mu mel. ñu may la ko nga war a def examen ci moom parce que góor gu nu may jabar dañ laa examen loo. examen lañ la def loo 1 an war na noo xoolaat sa jabar nu mu mel ku ko gis war na koo ñee ku ko gis war naa rayante sëy ak góor gu mel noonu mais ñu may la jabar 2 mois 6 mois ku mu jéggi sa ndox doo ko laal te dara waralu ko lu dul sàggane sa jabar doo ko may xaalis doo ko dimbali doo ko taxaw doo waxtaan ak moom xelam du jàq mukk ba nga indiwaat ko doo ko muñal dara lu mu def nga saaga ko wax ko lu bon foo toog deram du fa rafet. li gën a yées ci góor mooy toog ak sa moroomu góor di toroxal sa jabar sikk bu sa jabar am sagal ko nëbbal ko parce que ba ñu nee sëyu biir néeg lañ ni sutura lu ci nekk ku ci nekk xamal nga sa moroom loo xam ne bu génnoon àdduna tukki mu ni patt nga ni patt ngeen ànd ci ànd gor ak nawle lu ngeen jur ëllëg mu doon doom ju ñuy tudd. mais foo toog ci jotaay sama jabar dafa bon kii nangam koo àndal xas ko koo àndal tagg ko lëndi mardi nga xas ko kenn mënta xam sa jikko wala tuti minhuma xasman wala xakaman fa anta taarifu kaydal xasmi wal xakami. fa anta taarifu kaydal xasmi wal xakami. kenn xamul fan la réew mi toll ki lay tagg tey moo lay xas suba. ki lay tagg tey moo lay xas suba te Sénégal dañuy contre nit wala ñu ne diw neexuma te yow diw daraam du la raw man loolu laa mënta accepter man su ma nee kii neexuma du ma ko xool mais Sénégal ngay gis ku ni kii neexuma te bu génnee ci télé bi da ngay farankulaayu bu fekkente ni bii dafa am site internet da ngay abonné bés aimé dugg di seetaan lu mu am yaa ngi koy suivre te nee nga neexu la fuñ lay àtte man ku ma sentirul du ma la xool man. mais diw neexuma te yow léppam da nga koo aimé yow yaa ngi abonné wu ci page am di suivre bu génnee télé yaa ngi toog jàkkaarloog moom ba pare kuy wër naa fekk na la jàpp. nit du yor ñaari jikko boo bañee bañal ba dee boo bëggee bëggal ba dee wa yubghida lahu wa yaxdaba lahu wa ya'muru bil ma'rufi wa yanha anil munkar loolu la Laxdari jàng nit day sincère da ngay bula ku la xool xam ne diw daa bula mbaa nga jaune ku la xool xam ne kii daa jaune mais bu la jaune drapeau ngay nekk loolu baaxul. nit bu la neexul daraam doo ko xool daraam
maa bëgg nit ki te daraam du la raw yaa ngi koy suivre guddeeg bëccëg ban réew la nu nekk lu tax nit ñi bari ay naafiq li nu lay wax gëmuñu ko bëgguñu kenn ku ci nekk sa bopp la ñor ku ci nekk sa bopp la ñor nit ñi Sénégal ku ci nekk sa bopp la ñor ku ci nekk boppam a ko ñor boo dee dund nekk ci ay tolof tolof doo gis kenn bari nañu dee ñàkk jënd ordonnance leen rey ak ñàkk faju te tey boo dee woon ñooy ñëw sa dëj indi fa nag wala ñu bàyyi ba nga dee ñu ñëw sa dëj di fa maye di fa dige yu kenn xamul nanu bàyyi loolu nanuy dimbali nit ñi ci jamono ba nu ko soxlaa benn góor guñ daan wax Haj Malick Diop moo daan wax ni bàyyi ba nit ki dee nga di ko gërëm baaxul ñu ne ko lu tax mu ne parce que ki ngay gërëm du ko dégg te nit buñ koy gërëm da koo war a dégg tiim néew naan ku baax dem na te bi muy dund mosoo ko koo wax mosoo koo nangul mbaaxam mais mu jóge fi ngay takk rajo yi ku baax dem na nangam mais kenn mënta comprendre ci ban jamono la ñuy dund ay nit ñu hypocrisie ay nafiq yoo xam ne li nu lay wax ak li nekk ci ñoom wallahi alazim bokkul nit ñu amul qualité gëmuñu kenn nit da ngay fidèle maam Cheikh Ibrahima Fall boo gisee mun neex ma mooy fidèle gi mu fidèle ci Cheikhul Khadim man ñi ma xam nañ ni souvent nit ku fidèle fierté bi may am ci moom man damay bëgg koo xam ne gaa may leen fidèle gi doo nga tax ma bëgg ko nit loo bëgg deeca loo bëgg joxeel sa lépp sa position nag boo ca jëlee engagement deeca ni ko xam ni yow yaa raw Nescafé fu la ngelaw fekk nga seey boo duggee ci ndox seey fuñ lay àttee fuñ lay àttee maam Cheikh Ibrahima Fall dafa fier ci Cheikhul Khadim jox ko léppam nit booy dund ci àdduna fieral ci ki nga am bul tricher mais sénégalais yi complexe moo leen yàq complexe moo leen yàq tey boo doon dox ba dajeeg ministre tey boo ko dee nuyu tem nga afale boo doon nuyu directeur société bu ñu la koy présenté tem nga afale am na ñoo xam ne boo toogeeg ñoom dootoo nekk doo firi am na ñoo xam ne boo dajeeg ñoom sa ñàkk gëm sa bopp tax doo firi am na ñoo xam ne boo dajeeg ñoom ñu toog ci kaw ñemewoo toog ak ñoom ci kaw ndax complexe looy complexe ci nit ku yàlla bind jox ko cër yi mu la jox tànk loxo nopp bakkan baat bët gémmiñ moom la am moom nga am teraanga la ëpp jox ko cër mais bu mu tax mukk nga xeeb der bi nga doon bul nekk jaam loo nekk bu ca tricher loo nekk bu ca tricher mais gëmal sa bopp mais ñun dañoo complexe ku nu gis jàpp nañ ni ñoo war a topp sa ginnaaw di daw ñoo la war a neexal ñoo la war a fenal pour am la bëgg a xamanteeg ñoo xam ni Sénégal am ñoo am connaissance jaral na leen lu nekk diw sama xarit la loolu la ñuy tiitaroo ay musiciens si diw damay woo xoolal message yuñ bindante complexe ñàkk fayda da ngay gëm sa bopp bu la nit ne sam papaay ministre de la santé ne ko sam papaay ministre de la sunu kër mais am na ñoo xam danoo mën a complexe nit ba nga xam ni gëmuñu seen bopp am na ñoo xam tey buñ gisoon yenn personnalité yi gis seen papa fàtte seen papa ndax personnalité bi mas naa ko wax benn waay benn kilifa war koo seet si seen kër muy wër ci koñ bi kër gum ko yóbbu
te kilifa ga kat 1 heure de temps la fa war a def jaar jàll mais nee na rus na koo dugal seen kër parce que seen kër amul ay fauteuil keroog jooye ma dese jooy. man dama bëgg nit ku gëm sa bopp, dama bëgg nit ku fier ci li mu am, dama bëgg nit ku am vision bu sori. lépp lu ay nit taxaw ni doo ko fi amee, ay nit taxaw ni doo ca réussir, gàll ca sa bakkan ba dee ca mu réussir. lu nit ñi ni doo ko am, lu nit ñi ni doo ko am, gàll ci sa bakkan ba am ko. lu ay nit taxaw ni doo ko fi réussir, gàll ci sa bakkan ba réussir ko. mais loolu mooy dëgg. lépp lu ay doomu aadama taxaw ni diw mi lii mu nekk dana échec. Sëriñ Abdul Aziz Al Amin moo ko waxoon daayira ba bañ ko ziyaaree ne leen li ngeen nekk ñu ne waaw mu ne lu mu jaral nit pour mu yàqu na leen ko jaral pour mu réussir. loo góor lu sonn ca boo ca amee ndam ñëppay ñëw. Iran Ndaw ma ne woon Moodu ma ne ko mu ne ma dëgg ma ne ko waaw mu ne ma garabu keppaar la boo agsee toog ñëpp la fay fekk ku bëgg a féexlu da nga ñëw. am na ñoo xam ne tey li nu tekki bañ cay débuté amul kenn gëmu leen woon. nit di dem Europe ñu naan du am daraak day torox ak nangam mu jékki-jékki tabax këram ñibbi si takk ay jabaram ña ko doon wax ñëpp tey moo leen di dundal. nit yàgg naa nekk ci mbir ñëpp taxaw ni day torox, baaxul tey baaxul ëllëg dana torox nangam muy tedd rek. waaw loolu yàgg na fi. nit yàgg naa taxaw wax lu ñaaw ci nit yàlla défendre ko loola antuwul. mais seetlu li ma la wax, lépp loo doon def ñu koy saboote bis boo demee ba am ca ndam nit ña yaakaar ca teraanga ak sak ñëppay bàyyi ñëw fekk si la. footballeur yi ngay gis ñuy fayee ko ay milliards am na ci ñoo xam ne ba ñuy débuté seen papa yi rayante nañoo ak ñoom. da nga bàyyi footballu mbedd bi, da nga respecté sa jàng mi, da nga torox ndax football bi nga topp tey dem nga bay fayee ko ay milliards. sa papa fa mu dëkk yaa ko jëndal, yaa koy fayal lépp di ko defal lépp mu ni patt nga ni patt. looy débuté ci àdduna dana am coow mais boo amee bët bu sori am foo ko teg dara bañ laa découragé loo. réew mi bëreet la ñuy bañ a gis. boo nee bëreet ñëppay jugandoo pour damm say tànk. boo leen faalee nooy bopp dañ lay arrêté nga noppi. mais boo leen wanee ni naba maayen lay dund am foo teg sa bët bañ a faale ku lay xasak ku lay taggak kuy commentaire ak du jàppee leen ay mbóot nga leen di def wut pompe ne leen cus ñu dee nga avancé. lii muy àdduna fii yàggul dañ fiy jaar jàll. boo nangoo nit teg la fi stress ak ay xalaati àdduna yaa koy yëg. kala ko teg day ne ci jàmm ak salaamam. kala ko teg day nekk ci jàmm ak salaamam. yow mim ko teg nag nga ne fi di misère di xalaat te du guddi. li gën a metti nag mooy ñëpp di xarang mënoo xarang, ñëpp di nelaw mënoo nelaw. te la koy teg doomu aadama mooy déglu waxu nit ñu bon ñi, yàqkat yeeg seeni problème nga leen di déglu. li ma diw waxal xajatuma ci dëkk bi, man sama yaay sunu famille dama tuumaal kii làngam. problème nit du ko teg boppam. waxi détail ak lu lay teg problème bu ko déglu, parce que loo déglu yow la neex. mais nañ waxante dëgg. Oustaz Modou Fall mënu dugal vidéo am nga ñëw fekk fa 489 commentaires looy soblu di tàppe 489 commentaires lépp daa mën a nekk lu baax, lépp daa mën a nekk tagg, lépp daa mën a nekk apprécier, lépp da koo mën a nekk. kon boo fa nekkee di vérifier yu baax yeeg yu bon yi mais yaa ko teg sa bopp. looy vérifier, looy xool doo romb jàll. kenn mënta am muusa ka waane ma xool li ngay bind. billahi wal kitaabi sama xol bii maa ko moom duma ci liir lu may merloo. comme man dama bëgg lu ma naqari ma faj ko ci kàttanu sunu borom. duma xool lu may naqari, moo tax duma gaaw a am lu ma naqari, duma ko gaaw a am.
nit dafay dalal xelam man amila saalihan min zakarin aw unsa wa huwa muminun fa lan nuxyiyannahu xayaatan tayiba. waaw yàlla nee na daal ku nekk ci li nga war a nekk, yàlla nee na danaa la defal dund gu teey, dund gu teey ngay am. dund gu teey. àdduna yàggul passage la, dañ fiy jaar jàll. laabalal sa xol bi bëgg ñëpp te yéene ñëpp jàmm. looloy première lii tax nit avancé ci àdduna. laabalal sa xol, bul soxore kenn, bul xas kenn, bul yàq deru kenn. loo xamal nit ci lu bon même boo ko xamee muy dëgg nëbbal ko te maandu ci ay mbiram. jullit noonu lay comporté woo. boo ko defee yàlla defal la dund gu teey nga mën a am bonheur ci àdduna. mais am na ñoo xam foo leen fekk stress, léeg-léeg nga gis koo xam foo ko fekk mi ngi naan café guddeeg bëccëg, jox ma ci café gi sama bopp bi problème yi ci nekk. am ñoo xam dañuy dem ba géej ñoom jàkkaarloog ndox mi di xool, ndax nee nañ dañoo bari ay problème quoi seen bopp yi. ñii naan ay man musique laay déglu pour sama problème yi naaw. ñii naan man yenn saa yi bu ma stressé woo, yenn saa yi nit wala naan la bu ma stressé woo man yow laay déglu. looy stressé wu jullit moomul stress, looy stressé wu. problème bu la nit war a teg, nit ni yow war laa teg ay problème ngay xalaat. ñii naan sama jëkkër ji, ñii naan sama bii mooy ñaari yoon may divorcé, ñii naan sama liggéey bi doxatul te fi mu ne nii bu ma ndeysaan nit day xalaat ba rey boppam. parce que xalaat yu bari da ngay feebar dem hôpital, médecin bi xool la ne la da ngaa amee goitre xaw ma goitre la ñuy wax. goitre ay xalaat a koy jox nit, ay xalaat yu bon, tëdd di xalaat. yéeneel ñëpp jàmm rek te def li nga war a def, te heure boo xëyee nag di gën a bëgg Sayduna Muhammad. boo ko defee rek yàlla defal la tawfiix. bëgg Serigne Touba, bëgg Seydil Hadji Malick, dund gu firi, kenn bañ laa dugal ci parparloo ak waxi dof. soppal mag ñëpp. bu màggalu Touba jotee nga sañse ba rafet dem fa, même boo nekkoon Tiijaan. bu gàmmu Tiwaawan jotee même boo nekkoon murit nga sañse dem. fexeel ba nit ñi nanu xam ci yow luy féewale ak luy indi ay waxi dof doo ca bokk. loolu mooy affaire bi. gëm mag ñëpp. Sëriñ Tuubaa bu amul woon cër ci yàlla, li ko yàlla defal du ko defal. Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani bu nekkul woon ponkal fi mu traversé du ko traversé. Seydil Hadji Malick noonu. dund sans stress, bëgg mag ñëpp. ñu bokk ci waxi dof yi. nekk murit di xas tiijaan yi, nekk tiijaan di xas murit yi, di gëm-gëmu dof yooyu. ku dul murit faalewu ma la, ku dul tiijaan faalewu ma la, yooyu da ngay dof. fexeel ba ñam ci kafek Sëriñ Tuubaa gii, ñam ci ziwu Alaaji Malik gii, ñam ci meewu Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani gii, ñam ci lemu Seydina Limaamu gii. amal ñëpp, soppal ñëpp, bëggal ñëpp. dama dem Caaroy benn bis di jënd benn téere Cheikhul Xadim bu ñuy wax Mawaahibun Naafi' ak beneen téereem bu ñuy wax Muxaddimatul Amdaax. ki may jaay téere yi woo ma ba ma ñëw ne ma Oustaz yow ma foogoon ni ab tiijaan nga. ma ne ko bu mag. fii sëñ Babacar Sy fi nekk moo ko logé fees fi dell, mais teewul lu Cheikhul Xadim bind bëgg naa kaa mokkal. parce que damay bañ bis bu ma ay murid woowee ne ma waxtaanal ma ci Cheikhul Xadim ma ne fa di wax ay waxi dof. il faut ma gëstu ko, il faut ma jàng ko. ñëpp laa sopp parce que awma ay soppey tiijaan kese. ñi ma sopp ña ca ëpp bokkuma ak ñoom tariqa. ay njaago dañuy ñëw ba sama kër di ma seet si di ma defal ay teraanga te bokkuma ak ñoom religion. Oustaz Modou Fall du Oustaz Modou Fallu tariqa tiijaan wala tariqa layen wala tariqa xaadir. Oustaz Modou Fall Oustaz international pour képp ku bëgg lu baax. lii mooy àdduna. nangul naa mag ñëpp te am naa wéeruwaay. wax naa la sëñ Babacar Sy nekk fii moo ko logé, moo fi fees dell. sëñ Babacar Sy fii moo fi nekk, mais ñëpp laa sopp, ñëpp laa ormal.
mag ñëpp laa bëgg waaw bi ma demee Touba màggal gi passé ànd ak suñu waa télé waa TFM demoon defi ay émission màggal gi bu émission bi jeexee pour ma génn ñi bi damay am problème parce que murit yëpp ay taxaw ci fi ma war a jaar ba duma am fu ma jaar lu ne la nu may defal ci teraanga wallahi wal qur'anil azim damay jékki-jékki sama orange mën a ñu yónnee ma xaalis bu baree bari ma woote ko kan la mu ne ma addiya Sëriñ Tuubaa la teraanga boobu lanu séq teraanga boobu moo nu boole ba ilaa yawmi diin kenn du mas a dégg ma wax benn kilifa wax ju ñaaw insha allahu rabbi lii mooy àdduna amal ñëpp bëgg nit yàlla yëpp mais hypocrisie mooy sama sëriñ dong nga fi nekk beneen sëriñ valableul pour lan sa sëriñ dong nga valable pour lan yàlla daa am benn élément kese yàlla ay élément la yor de daa bind sëriñ bu ñuy wax Cheikhul Khadim muy toccaaxi bind sëriñ bu ñuy wax Seydil Hadji Malick muy toccaaxi bind Cheikh Abdul Khadir Jeylaani bind Cheikh Alhaaji Omar al Fuutiyu bind mag ñu baax ñi ñuy toccaaxi benn jour de football te équipe la entraîneur ba di Seyduna Muhammad nanu ko nangu soppal ñëpp waaw bu équipe bi amee ndam équipe bépp a ko am nanu génnee parparloo ci sunu xol yi génnee waxi dof ci sunu xol yi génnee debaawu dof ci sunu xol yi nit du xaritoog dof man yenn saa yi nit envoyé ma audio di wax waxi dof jàng naa bloqué ba xam ko léegi bu njëkk mu xaw ma woon bloqué parce que message yi daf daan bari sama téléphone ba du ma am jotu lire mais comme léegi damay lire jàng naa bloqué boo waxee waxi dof ma bloqué la mu jeex waxi nit lay déglu kenn du ma dugal ci parparloo kenn du ma dugal ci waxi dof bëggal ñëpp ormaalal ñëpp amal ñëpp waaw amal ñëpp mag ñi li nu bind pour ñun la xamoo ni Serigne Touba bind na téere boo xam ni la mu ca dëxëñ ci ay ñaan ku koy ñaan doo ñàkk waxuma la ñàkk sax mais bind na téere boo xam ni ku koy jàng ci kaaraange ngay nekk bari na téereem yooyu dégg ay wakaana xaqa nag téere yu ci bari téere bu baax ci nit la rawatina téereem boobu ñu tuddee tazawudu sixaar kooku kuy ndaw da nga ko war a jàng kuy jeune war nga jënd tazawudu sixaar dem ca marché ba ni ko téere Serigne Touba bi ñuy wax tazawudu sixaar laay laajte nga jënd ko ñu firil la ko nga di ko jàng farata la nga di ko jàng maa la ko wax man nag fexe naa ba sama àdduna xoolal kenn tënkuma lijjantiwuma kuy soj di wér faalewuma la ki ma gëm mooy borom mbaar mi amul ku yàlla bind ku naan ma waxtaanal ci lii bàyyi lii nag kooku moom yàlla bind ko waxal ci lii yama bul tudd ñii bul ku ma ko wax dootoo ko waxati de sama liberté bopp laa am man dama am liberté li ma bëgg a wax laay wax kenn ñuluguma daray kenn feesul sama bët laaj ma milliardaire ba ma dajeeloon ca rob ba ñu ma koy présenté mu ne xaw ma ko xam naa moom moo may xam ma ne ko non man xaw ma la de xamoo ma lay xam mu ne non miinu ma ko xam naa moom nag seulement dina ma xam ma ne ko man xaw ma la man ku ma xamul duma la xam àdduna bii ñu nekk ku fi bëgg a réussir il faut nga nangu li yàlla dogal bëgg sunu mag ñu baax ñi nu am bëgg sunu mag ñu baax ñi nu am laabalaat sunu xol yi waaw bàyyi wax ju ñaaw ji bàyyi saagante bi wàññi transféré audio yi bàyyi leen naaféq
bàyyi leen bokk ci ay groupe WhatsApp, bàyyi leen bokk ci ay groupe WhatsApp di transférer audio yi ngeen di waxtaane te ña ngeen koy jox bokkuñu ci groupe bi. bàyyi leen dugal nit ba pare di ko suuxlu, bàyyi leen loolu, parce que fii boo nooyee bopp ci kàmb gi la ñuy gas dugal la ci, dañ lay cuq nga wax ñu dugal la. benn femme mas na ma woo téléphone, Oustaz Modou Fall dama laa namm, message ma ne ko maa la raw, mu ne ma loo namm ci man, ma ne ko duma la ko wax, kon da nga koy yóbbu. gas kàmb dugal la, cuq la nga wax, dañ lay cuq nga wax ñu yóbbu la. boo nekkee dof ci kàmb gi nga jëm. wax da nga koy oddu di moytu kul, parce que audio dafa garaw. xam nga nit lu ne la nga mën a weddi ba mu des audio. waaw lu ne nga mën a weddi ba mu des audio. góor gu set wicc nga tegal ko audio kii yow la muy ŋaang, day ŋaang. moo tax bu la kenn dugal ci waxi audio. insaay nit woo ma Oustaz Modou Fall, waaw man sama jëkkër daf maa lii, ma bëggoon nga envoyé ma li nga may tontu nag defal ma ko audio. waxi dof, maa lay audio ngay transféré sama audio sa jëkkër mu ñu naan Oustaz Modou Fall tas seen sëy ba ndax moo ko ni loolu fase la jëkkër. xalaatuma ko. am na loo xam ne kenn du ma ko audio loo. am na masala yoo may laaj naan ma audio ma kook ma transféré ko suñu groupe famille beeg waxi dof. kii Modou la nag. daa jaar ca daara ja sonn fa. suñ sëriñ daan na ma dóor ba taxaw ci sama kaw. tariloo na ma alquran may tari ba sama baat bi mënatul a ŋàng ndax baat bu dee. mu yóotul ma ndox ak xorom pot ba mu fees dell forcé ma ne ma di nga ko naan. sama baat bi dépanné wu waat melaat ni lu bees tàq. ma commencé tari. ndox mu sedd guy lañ la daan sotti di la dóor. boo mokkalul doo ndékki. ba muy metti damaa jàppoon ni daf maa bañoon. tey bi ma demee ba toll fii ma toll gëm naa ni daf maa bëggoon. alquran kenn du ko mokkal ci noonu. ku may gën a fonk moom laa gën a fonk. su ma koy nuyu ñaari loxo laa koy jox. bu aajowoo ma raam damay raam. moo gën a tedd ci kaw suuf pour man ki ma jàngal alquran ba ma mokkal ko pour man moo gën a tedd kuy noyyi ci kaw suuf. kooku mooy sama presse. kooku laa gëm. ay ñii nekk fii di jaay ay darajaak ay lii ak ay ñëwal sama bureau ak ay nàngam ak man yooyu gondiw ma. jëlal sama numéro woo ma pour lan yaa ma soxla woo ma man ma lay woo da ngay li ma si naqari ma da ngay daje ay kilifa jëlal sama numéro nga woo ma léegi man yow lu ma lay doye yow woo ma man maa lay woo. lu la sa fullaak sa fayda mayul ak gëm yàlla bu la ko doyee di taxa am. loo am ci doye di bis dina ñëw nga toog réccu ko. yal na yàlla defal ñëpp jàmm. yal na yàlla may ñëpp wér. yal na yàlla defal ñëpp teraanga ci darajay sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam. maa ngi sant di gërëm sama yenn soppe yi nga xam ni ba ñu déggee ni Oustaz Modou Fall otoom dafa yàqu mi ngi dajale pour jënd oto, yëkkati nañ la ñu am jox ma ko ngir cofeel bi nu am ci man. ñooñu maa ngi leen di sant di leen ñaanal yal na yàlla yokk seen teraanga. oto bi nag matagul ba tey maa ngi dajale. tey nag mooy dernier annonce bi tey. kon nag maa ngi leen di wax ni oto ba yàqu na, maa ngi dajale waat pour jënd. ku ci bëgg a participer boo ma woowee danga ma jot. yal na ñëpp am jàmm. yal na ñëpp wér. yal na leen yàlla boole ci milliardaire u Seyduna Muhammad yi. sama numéro téléphone nag 77 la 485 88 38 mooy sama numéro téléphone orange. sama whatsapp 0039 328 34 19 048 0039 328 34 19 048 0039 328 34 19 048. yal na yàlla defal ñëpp jàmm. ku ma message ma yéex a tontu jàppal ne dama accès gul ci yow. bu ma accès ci yow rek incha allahu taala danaa la tontu ba beneen jeudi incha allah. yàlla na ñëpp am jàmm. asalaamaaleykum wa rahmatullah.